bismillah barke borom Touba. wahabis yi ci seen pas-pas bu bon bii ñu jël suñ borom di ko melal melukaan ya gën a doy waar ya gën a suufe maa ngi ci naqdu Ousmane ibnu Saïd alal Marisi ad-Daarimi bi muy naqdu Marisi mi nga xam ne jëhmiya la nga xam ne seen delluwaay la Mor Kébé da nga koy dégg muy tudd téere bi lu bëri boo ca demee page 272 nee na waxat balaxanaa jot nañu kon indiwut sanad bi annahum xiina xamalool xarsha malaaka yi nga xam ne ñoo yenu xaras waxtu wi ñu yenu xaras wa fawqahul jabbaaru te booba yàlla suñ borom mi nga xam ne mooy aji noonu ma ngi ca kaw toog allahu akbar fii xizzatihi ca tedd ngaam ja wa bahaihi ak taaram ba moom yàlla daaw fu ala an hamlihi ñoom dañuy lottu néew kàttan ci yenu yàlla suñ borom allahu akbar ay waajile kon daal jàppaleen ne yàlla ay malaakaa ko yenu ndax ma nga toog ca aras te aras ay malaakaa ko yenu waaye bu ca toogee ci kàttanam ñoom duñ ko àttan ndeysaan nu ñuy def wastakaanu wa jasaw ala rukabihim dañuy waaf góor daal di sukk seen bëti oom ngir diisaayu yàlla àttanuñ ko laa ilaha illallah subhanaka astaghfirullah ay waajile laa ilaha illallah xataa loqinnu laa xawla wala quwata illa billah bañ saleen ne leen wax leen laa ilaha illallah maanaam dañuy zikkar buñ zikkaree laa xawla wala quwata illa billah fastaxalu bihi bi qudratillah wa iradatihi bu ko defee ñu doog a àttan yàlla ci kàttanug yàlla nag ak nammeelam subhanallah astaghfirullah allahu akbar lawla dhalika mastaqala bihi al arsh bu dul woonu loolu aras du mën a yenu suñ borom de wala alxamalatu du caageenu malaaka yi tamit yi nga xam ne ñoo yenu aras wala samawaatu wal ardu du caageenu asamaan yeeg suuf wala man fii na du caageenu ña nekk ca biir wala waxat shaa bu ko sooban moom yàlla lastaxara ala zahri bahudatin day mën a toog ci digg ginnaaw gi yoo laa ilaha illallah ay waay yàlla jéggal ñu waay lii wahaabi si di fas ñoom dañoo mel ni yàlla ab xale buy fo lañ ko jàppee xoolal lii rek nee na bu ko neexoon mu toog ci digg ginnaaw gi yoo fastaqalat bihi bi qudratihi wa lutfi rububiyatihi bu ko defee yoo wi da koy mën a àttan da cay mën a toog ci kàttanu yàlla nag ak ñeewan toom nga xam ne moo aju ci rububiyaam maanaam ni moomee mbir yi di ci soppaxndikoo naka neex yàlla bu ma alku man mii di firi téere wahabis yi jàpp leen ne wahabis yi ci épisode 10 bi nee nañ yàlla malaaka yi ñoo ko yenu te bu ca toogee dañuy diis ba waaf goor sukk seen bëti oom niki ni nga xamee ne mbër mi boo ko dóoree ak kuu noonu lay wàccee noonu la malaaka yi wàccee bu ko defee ñu zikkar loo leen ne leen wax leen laa hawla wala quwwata illa billah bu ko defee ñu doog a àttanaat yàlla suñu borom nga xam ne daanaka daal kon yàlla maanaam day yenn saa yi day yokku poids yenn saa yi mu wàññeeku poids ndax day diis ba mu yàgg gars yi dañ ko àttan bu ko defee moo oyofaat ñu doog koo àttan ci sababu zikkar bi ñuy zikkar astaghfirullah subhanaka allahumma la ilaha illa anta rabbana astaghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman yàlla jéggal ñu lii wahabis yi di fas yàlla boo ñu mbugal ngir wahabis yi lii ñuy fas yàlla na yàlla génn ci wahabis yi yàlla na yàlla wahabis yi yàlla na yàlla wahabis yi génn leen ci pas-pas bi lii ñaaw na trop xam nga ne lii du pas-pasu jullit sax fu toll ni yàlla ngeen koy fontoo naan ñii dañ koy yenu bu ko yàggee mu diis ñuy góor bu yàggee mu oyofaat laa ilaha illallah jërëjëfe borom Tuuba